cet ba maa leen di sant bu baax a baax toora ñoora bi waa cet bi ak alaaji paare ñun si paare bi lañ dëkk si digg ñànkatang bi si alaaji paare bi waaw di santaat waa nag KM bu baax a baax Kër Massar bu baax di santaat waa fondement bi ma fiyaa du dërëm bi maa ngay sant def surum bi daaru misel boo yooyu maa leen di sant bu baax a baax ak waa Pàq Feeraay bi maam Diora waaw municipal ak fépp ngunju bàyyi ma fenn man laa la wax mbëru dëkk laa barke yi Seydina Muhammad man nekkul ñii rek ñoo may topp si làmb ay booy dañuy jóge ay feneen ak feneen waaw di sant tàng ñàng yi jàmm gën waaw di sant tàng ñàng yëpp waaw ay jàmbaar lañ bilaay dañuy sonn si man waat lu may mujjee mooy na ma gars yi jël ma bëre bu ñu xool si man nu ma toll ko waa waat nu ma toll nii laa leen di naxee laa leen si laa leen di nax si laa leen di daan te fii ak ay mois nii rek booy du mën ak ñoom barki Seydina ma leen fiy bàyyi ñoom ñëpp man làmb laa opté ko waa aw ma man leneen làmb man dama xañ lu bëri moo ma yàqal sama métier barki Seydina ma xam kon man xam nga du ma bàyyi sama métier ma topp làmb may ñëw ma si wane yaafus man yabu ma kaay ma bay ñëw si làmb di daw man du mën a booyoo noonu de xam nga ñoo ngi may wax di ma wax ay làmb booyoo noonu booy du mën a ñoom waaw nañ xam seen bopp ko waa duñ baab duñ aliñ duñ change kulus amuñu mafia waaw du mën ak ñoom ko waa nañ dem uti gétt waaw mbër day am gétt voilà bal yu mag yaay nii nag waxal ak ñoom papa ñëwal kiyal jógal tuuti fil bi nijaay daa mel ni daa amoon kàddu yooyu ci bëgg a sànni maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant waaw di ñaanal ñëpp jàmm ñu ne si hôpital yi gaan yàlla na leen yàlla yëkkati ak ñuy tëj ñuy caabi féete ginnaaw waaw di leen wax ne aussi tamit Garmi mbëru Kër Massar la booy bu ndaw la daa am avenir xale bu ndaw la nekk si ak tolof moom ak ay moromam su mel ni Sidaat waaw ay ñoom Fallou ay boo yoo xam ne boobu ba léegi ñoo ngi fa Bilal Diatta boo yooyu noonu ay booy ndaw lañ dañoo seen yaay dañoo am yaakaar si ñoom waaw am na ñu si am leer boobu ba léegi te fu ñu dëkk fii dafa métti de waaw fii ñun amuñu lépp de mais am nañ suñuy làmmiñ ko waa di ko wax di ko joytu képp kuy mbëru Kër Massar képp kuy wootee Kër Massar chaque jour message bi dañu ko partagé si xale yooyu nag Garmi mbër la ku waroon doon champion la waaw ñoo leen koy partagé pour yéen ñëpp nag waaw di leen wax ne nag booy bi nag ñu bëree ngi wax si moom naan ay daa tuuti ak ay réyul ak ay ñun xoolal ñu fii yamul ku ndaw kii 6 mois ku ko jëlul 6 mois da ngay am problème booy bi ku ko jëlul 6 mois da ngay am problème 6 mois ñu def si moom doole waaw 6 mois ñu def si moom doole 6 mois kii si moom 6 mois ku ko fi jëlul pax bi ay wax la si biir wax bali ay wax la si biir wax waaw booy bi nii li si kanam raw li bët de kii day dem de bu yow ngeen teel a bàyyi seen xel yéen ñëpp bàyyi leen seen xel ñi muy lim nii mooy ñu war a tëddal ren ni la te am na ñeneen ñoo xam dañ leen sàqet si alayaay kii paate la dëkk de doomu paate la di wax ne nag waa paate yëpp dañ jàpp doon benn di ñaanal suñu grand frère Lac Rose champion la jàmbaar la day taxawu booy bi si lépp te bali mag yi ànd nañoo moom si lépp ku si mel ni saawaala aussi mention spéciale ak yeneen mbër yu amul jotee yëpp ñoo ngi leen di big up képp ku yeewoo Kër Massar ñoom xaabaan ak ñëpp ñun woote nañ ñëpp billaay walaay ñooy grand yi ay champion lañ seetaan nañu booy si benn ñoo ngi seen ginnaaw à tout moment waaw di ñaanal ñëpp jàmm nag di leen wax ne nag promoteur bi Bamba Milado yoo laay waxal gis nga booy dañoo am avenir ñii ay xale yu ndaw lañ Ada Fass barki démb ndaay nii la fi jugee ñeneen ak ñeneen te ñun booy dañoo am yaakaar si lu raw loolu couronne bi ñi kii boo couronne bi dañ ko yitewoo Kër Massar dëkk la bokk si département yu gën a mag ñun ñu nekk commune ñun ñoo nekk zone sud bëgg nañ ku ñu jàppale nag waaw si loolu booy bi bolog yi ngeen xool li ngeen def booy bi du may mbëru ticket kii dépassé na mbëru ticket waaw ñun fii bu ñu woote woon ne ñii dañuy ñëw sax fii yëpp mun nañ ko bloqué oto du jàll dara du jàll ndax booy bi du mbëru ticket quoi waaw loolu dañ ciy bàyyi xel quoi di jox booy kase waaw ku leen ko joxul heure bi di nga leen ko jox de te jox leen ko mu teel moo gën wasalaam loolu laa amoon lu ma wax.
dégg nga lu bali waxoon acca bébé Liss waaw kon jeex na man maa war a ñëw wone man maa war a confirmer barki Seydina Mohamed bali nii instant dañoo teg jeexal bilaay ñun mooy loolu la ñun fii ñooy ànd si lépp bilaay walaay taalaay ku dee ñu ber te kenn du dee bilaay man moo tax man xam nga ñu yaakaar si man dafa bëri man na ma gars yi jàppale na ma gars yi jàppale ndax man instant yi lenn laa opté muy làmb barki Seydina Mohamed lenn làmb rek laa opté kon man buñ ma si jàppalee dinaa nekk champion barki Seydina Mohamed man voilà kon nag mooy loolu quoi làmb jooj noonu biir géew googu ku si naxa sa bébé yaa ngi nax sa liis xale bu ndaw maay dem maay ñëw nag waaw bu ma ñëwaatee tout le monde silence. acca mu ngi noonu jërë ngeen jëf ñu bàyyiwaat xel kon niñ leen ko faral di waxee rek ñi nga xam ne ñoom la caabi féeti ginnaaw coñ bokkoon ci làmb la ñu bokk Albarka Kairé mu ngi war a taxaw le 11 incha allahu rabbi ka décembre gars yi ñu bàyyiwaat ko xel ci làmb la bokk ak ñeneen c'est parce que dama naan kuréelu làmb nañuy bàyyi xel ñi nekk ci prison yi ndax muy mbër mu mag mi licence bi mu dagg licence boobu la mbër mu mag ndaw mi dagg promoteur bi licence bi mu dagg moom la promoteur bi dagg kon nañ leen bàyyiwaat xel bu baax a baax jàppale ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw yàlla génne leen ñu bañatee def lañ defoon ba dugg ci ndax dama naan ku deful dara du la dal ca kiy def dara ci njuumte la koy def rek mais ku nekk ci ku juumul rek doo def dara kon ñu bàyyiwaat leen xel ndax ci suñu ñooñ la ñu bokk ndax licence bi tey mbër bi bu mag bi jënd mbër mu ndaw mi licence boobu la jënd licence magul licence xëy na dañoo magante ci as mais licence bi magul licence bi ñu bàyyiwaat ko xel jërë ngeen jëf mbokk internet yi gars yi abonné leen ngeen partagé ca like Bébé Liss ngeen di am en direct ci Ndrep Info borom bal bi borom kàmb gi bu baaxee ñu dem